Sëriñ Mansour junj na ko ci burdatul madih gis nga xaal ak xaal ak xaal xaal bi firi situation mooy ba ca burdatul madih waaw xaal bi firi dimension mooy ba ca xasida Sëriñ Babacar Si ak xaal bi di firi choix tànn ma nga ca raaya Sëriñ Babacar Si ba ñetti xaal yi la mag ñi jàpp xaal bi firi situation عادت كحالية لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسم du danga yeddaate rek sama situation dépassé na la hein te it nëbbuwuma fi misti ndax cofeel jekkadiwul nëbbuwuma fi misti ndax cofeel jekkadiwul jéggal naa sa médecin itam ndax sama jàngoro mooy pas-pas waaw عادت كحالية لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسم jàngoro cofeel bu tegu ci jàngoro pas-pas bu tegu ci cofeel naka la ko médecin di faje mënul nekk boobu mooy xaalu situation wala xaalu choix yaa muqtada alxaali يا مقتضى الحال في حرف النداء ويا غياث كل مناد عنده وطر جرائيا كوكو موي فيري شوا يالا منوما تانال ما لولو كوني ساج نكو ها يا مقتضى الحال في حرف النداء بما ني يا رك pour nga tanal ma tax ndax manuma tanal sambo wala bi firi dimension xale ye comme mom ndaw la yent yalla Isa wax ndaw dafa ñëmé xóot xóotu géej te baña yam ci tepp teppali ndaw dafa ñeme xóot xóotu géej te bañ a yem ci tepp teppal ndaw lu yem ci tepp tepp maga ko tane waaw bu ko defee ci weer wi passé def nañ ci daje bu rëy ca tugal waaye ñu ngi ko tënk ci ni ndaw
dimension confrontation waaye fekk na Babacar Sy jëkk leen ca waaw ko wax ca ay ni yàmb ba ca Cheikh أخا اللوم لا تطنب فيا لك من ذل عداك الحال والحال واسع ku toll ci aventure toll ci confrontation ci dimension mystique wala dimension politique wala dimension économique boo ko yeddee yàq nga sa yeddeel parce que boo ko téyee du àgg fa mu jëm adaka alxaal walxaal waasiu waaw mu mel ni ñetti xaal yooyu ñoo fi nekk